واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد. Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral. jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi Mourad TV ñu leen di nuyu bu baax a baax di leen ziara seen émission ganu koor tey ñu amoon mbégte bu baax a baax déplacé wu ñëw fi nga xam ne mooy Touba Jannatu Maxwa fekk fii njubootu Serigne Yaram Mbaye xalifam bi di Serigne Cheikh Mbaye Yaram ñu fas yéene waxtaane dundu Serigne bi ak diggante ma maam Cheikh Ibrahima Fall Babil Mouridina su ko defee kon poñ bu am solo lay doon su ko defee loolu nag dañ leen ko toppal si yeneen kër yi nga xam ne ñoo ngi fépp ci biir réew mi wala ca bitim réew incha allahu taala kon ngeen topp ñu wanale leen li nga xam ne moom la ñu fas yéene incha allahu taala partage ak yéen mooy kaddu sëriñ bi. ngir di sàkkoo xam sunuy kilifa ak lañu doon dund loolu yàlla na leen ci yàlla defal ndimal saahiran wa baatinan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وسد برائي رب سدني علما وعلمني ما لم أعلم. waaw sëñ Mourtala taan wee ngeen defoon fa sama doom sëriñ Mor Talla Mbaye xalifab sëñ Cheikh Mbaye Yaram ndax la mu fa wax lépp kenn mënu caa weddi dara loole moom la yàlla dogal mooy la ne waaye nag daf caa am as njuumare soo xani wax dëgg yàlla mëne su ko bañ a islaax ndax dañoo fàttee tudd sëriñ Jiili Mbay sëriñ Jiili Mbay nag mooy xalifa maam Ceerno Mbay baay Ceerno sax lay wax ndax mook sa baay ñoo bokk ndey ak baay moom nag ku yomba xamle la ndax mooy ki xamal alxuraan sëtub Cheikh Ibra bi mag ci sët yi di sëñ Cheikh Fall baayu góor sëñ Ibrahima Mbaye ko def am kaang sëñ Moodu Aminata Fall sëñ Ceerno Mbay moo ko def sëñ Ibrahima Mbaye sax lañ koy wax nun noo naan Ceerno rekk nun wut juddu yu waaye Ibrahimu la tuddoon moo def sëñ Moodu Aminta am kaang def sëriñ Basiiru Faal alxuraan am kaang moo defit sëñ Cheikh Njaaya Mbeng am kaang ñëw na ca daara ja moom sëñ Cheikh Njaaya Mbeng booba maay sëñ daara ba mu wax ni naa ko sédd ci ëlli wéy mu bind moom itam ma jox ko sóoratul mursalaati ginnaaw saar wu xaw a jaxasoo la nag mu daldi wax sëñ Moustapha ni ko sa sëñ daara bi de dama sot moom sëñ Cheikh Njaaya Mbeng rahimahullahu wa nafaana bi loola kookee mooy magi sëñ Yaaram nag jiitoon na ko ci Cheikh Ibra Fall lu sëñ Bamba def ci géej gi ndax ba muy rot ci loxol Cheikh Ibra Fall mooy boobu ñu yóbbu sëñ bi exilé ko mu defe ne mën naa wax tubaab ya fa Ndar dara ba ñu delloo ko ab sëriñam fekk na hayhaata limaatoo ha doona loola mën a tuta nekk ndax sëñ Tuuba ab pacte la doon signé ak boroomam boo xam ne bii moom wax na ko sax sababu xaybatiya anna allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafihan lil xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi loolu
bokkut ak lu ñu mën a dialogue walla nga def nen ba génne ci sëñ Tuubaa ndax la mu doon wuti moo ko gënal bakkanam sax waxuma la nag leen ne leneeni àdduna te ba mu ci daataan tàbbi sunu boroom xamal na ko ni ak lu mën a xew sa bakkan du ca des ma waxal ok xam naa bëggoon nga gën ñuy fàttali sëriñ bi ak dundinam mooy sëriñ Yaram Mbay. waaw léegi nag boobee jamono nag sëñ Yaram daa laxase fii fi Sénégal jëm Mauritanie li mutaabaati durus al islamiya foofee nag am na genn takkusaan mu mel ni moom daal dañ koo xeer ci na jóge Ndar dox jëm penku ba mu defee loola nag ba mu ne tëll dëkk bi au l'horizon li tubaab yi tudde l'horizon booy xool ba mel ni fa sa bët yam asamaan sa daf fa wàccu fa sax de sa bët a fa wàcc waaye séen na fa lu ko wóor ni kee doomi aadama la waaye munta xam góor la munta xam jigéen la nee na nag bu ku ne jubaloon maag waa jama séenoon toolub kilifa dina dox sun diggante waaye kama séen ca sama kanam daal mooy lajja di ma wut see rek mu koy def nag ba dajeeg moom jox ko loxo ni ko ndongale sant wa mu ni ko Mbay Cheikh Ibra ni ko kon dara ji li muy rafet rafet lépp ab rab rek nga mu ni ko Faal duma rab de ñaari gor yu set wecc de ma jur ak ñaari géer mu ni ko xanaa kon dëkku la Ndar mu ni ko déedéet looy wut Ndar mu ni ko Ndar day jëm siwuma fi dama fee jaar rekk waaye dama laxas bëgga dem gànnaar àggale ji njàng mi ndax téere yi woon ci réew mi diggante fiq ak tasawuf wax dëgg jàng naa ci lu bari bu fekkee daal lu yàlla dogal la génn rekk moom laa mën a def ngir dolli sama xam-xam jëme ko kanam Cheikh Ibra dal koy wax ni ko noo def ak téere bi yàlla bi mu ni ko Faal téere boobu de bu ma ko wanoon ginnaaw di ko tari du ma gàkk bu ma ko wanoon kanam di ko firi du ma gàkk Cheikh Ibra fa baaraamam ni ko kucc ci dënub Sëñ Yaram ni ko li fii doy na daa di laal mbaggum ndeyjooram laal mbaggum càmmooñam ne ko génneel fii àq yàlla Sëñ Yaram nag daa di mel ni ko xaalu ba Cheikh Ibra di dem yëgu ko foofee fala fanaan ba bët seetee mu jóg ca fajar mu jóg julli fajar ndax defe naa boobu ma ngaak werdu tiijaanam waaye ba mu noppee jant bi fenk fi kanamam te moom ba muy génn Ndar jant bi da ko jiitaloon ab takk deeram jiitu fi kanamam léegi nag gis na inxilaab bi fi am mu xam ne kon fii la fanaan mu daldi wëlbati ku dellu Ndar di wër Cheikh Ibra bam koy wër ba fekk ko fi am mbooloo mu daldi koy wuti ba mu laata egg sëñ bi ni ko kooku ndonga la mu ni ko waaw de Faal mu ni ko dangaa ñëwa mu ni ko waaw mu ni ko ci li ma doon waxante ak yow mu ni ko waaw ji ni mu koy waxe dangay xam ni ku sëñu ta bañ saña nangu loola la cay wax waaye man defal dama ko bëgg na wutal sart mu ni bisimilah jàmm moo jébbalu des na ko wutal sarta mu ni ko waaw mu ni ko bisimilah luy sart bi mu ni ko man defal fekk nga ma maîtriser téere bi yàlla bi
ne ñu koy jànge fii ci réew mi de it xaan naa ko te it li ñu ciy digle xam naa ko li ñu ciy tere xam naa ko loolu yi nag boole naa ko ñaaru gor meññ ma laalu ma fennu ñeeñu laalu ma fennu njaam loolu fekk nga ko fi man ci jamono ji loo ci dolli nag ma xam ne lii yaa ko ca dolli mu ne ko déggal xanaa kon yow seex ngay wax mu ne ko waaw bu fekkee mën naa nekk de loolu laa jublu mu ne ko di nga seex sëñ Yaaram daal di ànd ak Seex Ibra ray sama la bi sa fii Ndar diir ba mu am Ndar bépp bis bu sëñ Yaaram xëyee dina génn dem ba ca àllum Ndar ba benn mu indi sayu matt wu rëy walla mu indi sayu gattax wu rëy walla mu indi sayu ñax wu rëy lu mu ci indi jaay ko jox ko Seex Ibra ba Seex Ibra jógee Ndar jëm Keesit yaakaar naa nawet na ci yoon wi noor ci nawetaat ci noor ci waaye lépp mook sëñ Yaaram ñoo ko ànd ba egg Kees bañ demee Seex Ibra wutaloon na ko fa buntu kër googa dama xamul nu mu mujj waaye sëñ Yaaram amoon na Kees kër waaw moom fan la daje ak Cheikh Ibrahima Fall moom Ndar la dajeek Cheikh Ibrahima Fall moom sëñ Yaaram bi ñu exilé sëñ Tuuba Cheikh Ibra dafa dem Ndar defe ne mën naa dialogue ak tubaab yi bañ delloo ko ab sëriñam loolu wax naa ko ca njëlbéen ga dangaa teewluwul Ndar la dajeek moom ca penkum Ndar la nga xam ne moo sës ci Ndar te féete penku ca wetu penku ga la ñu daje fa ñu daje sëñ Yaaram dafa fanaan bi mu xëyee wëri ko ba gis ko ngir jébbal ko boppam foofee nag la waxeek Seex Ibra baat yooyu bam ni ko danga seex mu daldi jébbalu nekk ak moom Ndar Seex Ibra yàggaat na Ndar lool doog a génn Ndar ci yoon wi la sañce fi ñuy wax Tugg ak fi ñuy wax Ndaay ñu tudde ko boroom tugg ak ndaay man mi sama ngone lépp tugg ndaay rekk laay dégg waaye kenn néewuma Ibrahima mi ma sëñ Yaaram tudde boroom tugg ak ndaay rekk la ma saa yaay daan wax sëñ Yaaram Siidi Faal la ma daan wax ba nga xamante ni bii nag sëñ Tuubaa jóge na Kees di ñëw Njaaréem sëñ Yaaram dafa ànd ak moom Njaaréem googu la amee wàccug mutlax waaw bi mu wàccee nag ceex ga xaw a dëgër lool benn bis mu war aw fas romb ko fa soowee Baay Ceerno Mbay mii ñuy bañ a tudd waa këram moo ko mayoon mu war ko rëppatal romb Seex Ibra war ko rëppatal dellusi daldi dem yeew ko ñëw ci Seex Ibra ni ko dooma laaj xanaa nu ma tudde saa fas wi mu ni xuloo dikkati na de waaw la noo ko tudde mu ni ko ñankalo fa ñu xoole sëb xiif mu ni ko Yaaram xool nañ fa sëb xiif de dafa am nag melokaan yoo xam ne boo ko melee dangay naqaree tofal mbooloo lool sëñ Yaaram dafa tàngoon lool we xatt lu dul dëgg mënu caa ànd ak kenn mu ni ko man defal dama ñëw fekk la ci dëggu ma ànd ak yow ci dëggu koo may booleel nay ku dëggu am na taalibe xëy di xeex ak moom ba ñu julli tisbaar mu ni ko fabal say bagaas te wey dara du la fi toppe mu ni ko kon dara dafay néewul góor googee la ko sëñ Yaaram doon wax demal demul ba noo ko suul ci armeel yu jëkk yi
Omar Njaay la tuddoon am na ak njaboot goo xam ne ba fi mu ne ñu ngi ci kër gi waaye pasteefu ndonga la rek laa bëgg na wane ak wextanu sëñ Yaaram. sëñ Yaaram Mbay ak liggéey boo doon ci defal ak taxaw. waaw sëñ Yaaram bi sëñ Tuuba laajee Cheikh Ibra Fall bi ko tubaab bi sàkkoo ci moom ndimmal moom sëñ Tuuba muy joxe ay soldaar ba joxe Muhammadu Moustapha ab taawam ku ñuy wax Cheikh Yaaba Jóob moo ca defi pexe ba ñu ne Muhammadu Moustapha mu ne présent daal di dem wuy jil sëñ Moodu Moustapha ñu wisit ko mu baax ñu téye ko loolu yi moo tee sëñ Moodu Moustapha àndoon ca soldaar soo see xeexe woon 14 et 18 loolee nag sëñ Yaaram fekk na booba mu laa mu ni xëy na dootul seex waaye Cheikh Ibra noon na ko danga seex ba mu dem kaay ca Mali commencé fa liggéey commerce dégg ni sëñ Tuuba bi ñaan na ko ndimbal ci ay soldaar laaj na Cheikh Ibra ba mu jox ko ay doomam ñaari doomam sëñ Moodu sëñ Aliyu Fall Mbawor ak sëñ Moodu Fadilu Fall am na ñu ne sëñ Aliyu Fall Mbawor am ñu ne sëñ Abdoulaye Fall Ndar histoire na ga demee noonu bu yàggee rek am ay wuute sëñ Yaaram dem na 14-18 bi muy ñëw sergent chef la garaatu sergent chef la indaale duma wax nag la vie intellectuelle de sëñ Yaaram kooku mënuma cee xuus ndax man je ne suis pas intellectuel waaye nit ku amoon yewwute la ci wàllu culture ndax da daan làkk tubaab yu kenn munta xebat dara di làkk yeneeni làkk yu am grammaire yoo xam ne kenn mënu caa xebat dara bi mu ñibbisee nag ca 14-18 ja Cheikh Ibra ni ko Yaaram ñëw nga mu ne ko ñëw naa defal mu ne man Yaaram dañ ma noon bala koy mujje bal boo ko doon lim ci adadub hurufil Qur'an yi benn araf bu ci nekk dafa am numéro bu mu tollool ba mi ngi tàmbaleek mi ngi jël limub 2 alif mi ngi jël limub 1 laam mi ngi jël limub fanweer moo tax ba Cheikh Ibra ne bal sëñ Yaaram 3200 la fi dundaat talaam gi mooy fanweer baaba di 2 muy 3200 loolu la fi sëñ Yaaram dundaat fetaluk boppam ga moo rax ci kawam mu wuy ji boromam lii mooy sababu génn àdduna ak sëñ Yaaram Mbay. barakallah moom fan lañ ko jébbal boromam. ci guy texe gii lañ ko indi mi ngi ci penkub Cheikh Ibra Fall tuuti xam naa jamono bu ko doole ji matee bëgg naa ñu may ma ko ma miir la ko tàmbalee ca penkub sëñ Yaaram ba sës ko ci miirub Cheikh Ibra bi dellu ko def ca geneen wet ga ba mu nekk ci wanagu Cheikh Ibra wi ma yettal ko fa bunt bu ma ko sëñ Amdi mi xalif général de Baye Fall maye loolu ñaan naa ko yàlla dugal ko ca wurmbal ba ndax soriwuleen daa féete penku Cheikh Ibra rek waaye soriwuleen waaw. moom ñaata ci njaboot la fi bàyyi laata muy waat. waaw moom bàyyi na fi sëñ Cheikh Mbay Yaaram Cheikh Ibra Fall la ko tudde bàyyi fi sëñ Mortala Mbay Yaaram sëñ Mortala Fall la ko saabaay tudde
bàyyi ma fi man mi maa nekk 3e position Cheikh Ibra la ma tudde bàyyi na fi Cheikh Mam yaa Aminata Seen Cheikh Ibra la ko tudde Moustapha Mbay sëñ Modou Moustapha Fall la ko tudde maam say Mbay moom yaa wa Seynu Fall mooy magi sëñ Cheikh mi jëkka doon xalifa maam say moomee maam say na bu njaay ndeyu Cheikh Ibra la ko saabaay tudde am na soxna Roqaya Mbay mi ngi ko tudde soxna Roqaya Fall mi bokk ak sëñ Abdoulahi Fall Ndar ndey ak baay doomi Cheikh Ibra la woon am na doom ju jigéen ju ñuy wax soxna Jee Mbay soxna Astu Silla ndeyu sëñ Moodu Moustapha Fall ak Sërif Asan la ko tudde cax woowu moo ma tax a ñibbi kër Cheikh Ibra waaye man sëñ Cheikh Mbàkke ma tarbiye ci toolam yi ñu naan Daaru Salaam Darma sëñ Cheikh Mbàkke génne fan moo ma tarbiye de amul benn dongoam boo xam ne bii umpe nga ma umpe nga nu ma demee woon ci kër moom nag noo bokk saaxe war soxna Mbay sama yaay sëñ Moodu Moustapha yoroon baatu kilifteefam moo ko jox sëñ Moodu Moustapha bi sëñ Tuubaa làqoo sëñ Moodu Moustapha yor kilifteefam la jox ndigal sëñ Daam Abdourahman ni ko mayal ma Yaaram Mbay ki desoon ci doomi Cheikh Ibra Sarr Njaañ yi Cheikh Ibra Sarr Njaañ boroom jasaaka mooy baayu sama yaay doomam yépp Màggat Sarr ma ca magan sëñ Moor Kumba Kan mu seexoon moomee banaan naa reer te bu ma ko yëg kooka lañ ko joxoon bi fi ku tedd ki jógee ndax sama yaay ci biir kër Sëriñ Tuubaa la yaroo soxna Fattu Jóob ndeyu sëñ Murtada moo ko yoroon bi ku tedd ki ñibbisee ci jumaa ji nag la sëñ Moodu Moustapha fab sama yaay jox ko soxna Màggat Sarr may taawum ndeyam soxna Màggat Sarr moomee astaloo ma ko jur joor saa xewar mooy yaayam joor saa xewar nag mooy taawub saa xewar soxna Mbay baayub Lat Joor nun noonu lanu bokkeek sëñ Cheikh Mbacke moo tax bi sëñ Yaaram guddee àll ma ñibbi si fekk si sama yaay mu dal may jox sëñ Cheikh Mbacke ndaxam sëñ Cheikh moom fu ñuy jànge la ma yóbbu woon waaye bi ma demee ba xaw a dëgër maa ngi Daaru Xuddoos ñu fexe ba boole ma ci ñuy muritu ji Darma ma dem ca muritu naa fa juróom-ñaari at. laata ñuy ñëw ci yow sax bëgg nañoo xam sëriñ bi ak defaram ci njabootam. sëñ Yaaram téere bi yàlla bi rek lanu joxañoon téere bi yàlla bi daal ku ko wattu ci nun defal nga ko la mu bëggan ku ko wattuwul te góorgóorlu ca ba man koo jàng mu wér te di ko jàng foo toll loolu la nu dugaloon ak jéem noo def ay taalibe yii nu doon tey lum ca bëggan rek xolam sedd na ca ndax man sëñ Yaaram sax xawma ca lu bari ndax juróom-ñeenti at lanu bokk dund waaye yàlla dama binde ni fàtte daanaka awma cëb cër بجاه سيد المختار وآله وصحبه الأخيار أزكى صلاة الله والسلام عليه بلا اختتام دام لرب الحمد والشكر كما
سلامه على من اعتمى دام لرب الحمد والشكر كما دام سلامه على mbokk yi jërë ngeen jëf kon lii lañ leen andiloon ci seen émission ganu koor ñëwaloon nañ leen fi nga xam ne mooy Touba Jannatu Maxwa ci njabootu Serigne Yaram Mbaye fekkoon fi xalifaam di Serigne Cheikh Mbaye Yaram dégg ngeen ko ñoo ko bokk déggandoo waxtaan bu am solo wuññeel diggante Serigne Yaram Mbaye ak maam Cheikh Ibrahima Fall waaye diggante Serigne Yaram Mbaye ak Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoulou mbokk yi kon ñu jox leen rendez-vous incha allahu taala ci beneen këru diina ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala